leen nuyu ku nekk ci sa tur ci sa sant di leen jox seen wàccuwaay lu gën a kawe dafa doy nañu ne dafa doy dafa doy lu tax ñu war a wax ne dafa doy pour chaque victime bi nga xam ne lim ngeen ko fii c'est un cri du cœur bi nga xam ne dañu ko jëlee au plus profond de nous-mêmes au plus profond de nos entrailles parce que nous sommes des femmes et nous savons ce que la femme représente dans la société donc dafa doy tey dañ fi booloo ma am nag mbégte au nom de l'AJS am contenté gis association de femmes association féministe yi nu ñu booloo joxante loxo pour lan pour bouter dehors cette violence qui n'a pas sa raison d'être jigéen pour man dañ ko war a teral jigéen dañ ko war a jox cëram jigéen am na leneen lu mu yellool lu dul nga xool ko gisoo dara ci moom lu dul rendi ñi ma jiitu nag wax nañ ko nous avons les lois qui sont là des lois protectrices des femmes nous avons réfléchi à des stratégies nationales de lutte contre les violences faites aux femmes aux enfants def nañu lu ñu waroon def yëpp def nañ ko lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko yuuxu nañu kan nañ ñuy dégg quand allons-nous faire entendre nos voix pour que ces violences-là dafa jot nag ñu interpeller l'autorité tey jot na ñu appliquer les lois dans toute leur vigueur ñu appliquer la stratégie nationale de lutte contre les violences faites aux femmes mais mu ngi fi lan moo tere autorité bi tey mettre les moyens pour que ñu jëmmal ko donc ñun sonn nañu wax nañu donc léegi nag jëf dafa jot il est temps d'agir jot na ñun ñëpp ñu booloo nekk benn pour wax lenteur judiciaire yi wax nañ ko da ngay dem ñu siif la mbaa ñu siif sa doom di nga yéeg a wàcc ba nga xam ne finalement da ngay bàyyi tey ñu ngay def dialogue national mais ci dialogue national boobu yaakaar naa ne mën nañ ci wax ces réformes profondes que nous demandons nous les femmes réforme yi jot na ñu réformer xool naka nañuy def pour que les filles que les femmes s'épanouissent au sein de la société pour toutes ces femmes qui qu'on a fait taire à jamais pour tous ces destins brisés nous disons dafa doy merci beaucoup jërëjëf. ñu mettital yi ñuy defal jigéen ci biir Sénégal mais aussi bésu résistance la bésu exiger la aussi Wasso dafa wax léegi ne dañu war a créer unité de bastonnade ma ne dañu war a créer brigade des femmes parce que sonn nañu ci mettital jigéen ñi ci réew mi sonn nañ ci seetaan bi nga xam ne autorité yi moom la ñuy seetaan wax ngeen ko lii dafa suñu autorité dañu ci waroon jiitu mais defuñu ko ñun jigéen ñi ñu taxaw li ma gën a métti nag mooy lii du xeexu jigéen parce que dañu wax humain ak humanité droit des femmes droits humains la jigéen ñi ay nit lañu donc xeex bi ñuy xeex du xeexu jigéen sax xeexu nit ak nite la képp ku nite xeex bi war na la fekk moo tax samay kàddu dama koy jiitleel aussi góor ñi pour ñu wax ak seen mbokku góor ñi bu leen yaakaar ne jigéen ñi bu ñuy xeex seen bopp la ñuy xeexal jigéen bu ñuy xeex askan wi la ñuy xeexal xeex bi góor ñi dañ ci war a ànd ak jigéen ñi c'est pas normal qu'à chaque fois que jigéen ñi woote pour xeex seen ak yelleef ñoom rek ñoo fi nekk dañuy wéet lool ci xeex bi boo waxee ñu ne la ñi ngi seen ginnaaw bëgguñu ngi nekk suñu ginnaaw dañu bëgg ngeen ànd ak ñun xeex bi wax ak seen moromu góor yi nga xam ne ñooy sëngeem jigéen ñi ci biir kër yi appel bi may lancé nag mooy état bi Sierra Leone dafa viol demee ba nga xam ne dafa jaaxal askan wi état bi dafa jël décision def ko une urgence nationale def ay politique yu leer naññi ñuy ñaan aussi état bi ñu gis ne sëngeem ñi sëngeemal jigéen ñi féminicide yi viol yi urgence nationale la et que état bi dafa war a toog waxtaane ko ni muy waxtaane dialogue politique parce que dundini askan wi ci réew mi dafa bokk aussi ci politique
parce que fii violence yi di am maanaam domaine privé c'est aussi un domaine politique moo tax waxtaanu politique waxtaanu aussi mettital yi ñuy defal jigéen ci biir réew mi daf ci war a bokk di ñaan aussi association yu jigéen ñi man de en tant que directrice Action Aid pare naa pour jàppale association yu jigéen yépp ñu nekk ensemble xeex bu ñu xeex ko parce que ku nekk yaa ngi def sa côté mais nañu créer des plages de convergence nañu créer des plateformes yoo xam ne ñun jigéen ñi fi dañ fay nekk di xeex suñuy xeex ñu booloo ànd nekk benn say parce que ñi ñuy jàkkaar loolu de wax nañ ko ay privilèges la ñu am te parewuñu pour bàyyi ko ku parewul bàyyi privilège am nag il faut que ñun en plus de brigade bi ñuy def muy brigade des femmes ñu fokkati privilèges yi ci ñoom donc maa ngi ñaan jigéen ñi encore une fois dans un élan de solidarité ñun organisation jigéen yëpp ñu wooyee suñu bopp féministe ñu wooyee suñu bopp juste activiste des droits des femmes tur bi amu ci solo lan moo ci am solo mooy combat bi ñuy def pour jigéen ñi parce que combat bi ñuy def xaj na du pour man xaj na du pour yow mais pour jigéen ñëpp la te guerre bu ñu fi am jigéen ñëpp ñoo koy bokk te gis nañu droit des femmes léegi muy Sénégal muy Amérique mu feneen a ci yem dañu nekk di ci dellu ginnaaw li ñu yaakaar ne ay gain la sax nekkatul ay gain parce que ñu ngi remettre lépp en cause au Sénégal gis nañu l'émergence de forces anti-droit te forces yooyu xam nga ñan la ñuy utiliser sunu moroomu jigéen ñi la ñuy utiliser pour ñuy xas di ñu faagaagal loolu nag dañ cee war a jóg nañu yeewu ci ñu ñuy xeexe pour suñu àq ak suñu yàlleef vive les droits des femmes en bas le patriarcat et pour la liberté oui la brigade des femmes la brigade des femmes la brigade des femmes ku ñu door ñu fayu parce que kenn taxaw fu pour xeexal ñun ñoo war xeexal suñu bopp jërë ngeen jëf